الرحمن الرحيم. فضيلة الشيخ محمد الماحي خادم الأمة وكبير أولاد الشيخ وخليفته ñu ngi lay nuyu di la jaale ndax yow rek yaa ñàkk tey waaye ñoom njaboot gi yëpp ñun njaboot gi yëpp àndandoor nañ ne ñàkkuñ waaye yow yaa ñàkk sa rakk ñu ngi wax li nga xam ne nag yàlla digle na ko ci ku ñàkk alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun ñàkk nañ Cheikh Mouhamadul Aqib jullit bu baax doomi baay taalibe baay muqaddamu baay aalim aarif aabid karim saxi ku dal ku noppi ku am sutura ku moom boppam ku bëgg mboolem taalibe baay yi njabootam yépp daf leen a xirtal ci nañ liggéeyal baay ci xulafaawu cheikh yi ñoom ñépp loolu la leen digtal xaaju Abdullah Wulu Mishri daf ma wax ne ma barki démb ci Nouakchott mu ne ma Mouhamadul Aqibu ñun ahlu Mauritania kunna naxtarimuhu jiddan laa li annahu ibnu cheikh faqat wa hada yastaxiqu l ikraama minna waaye nit la woon koo xam ne dafa bëggoon Mauritanie te amul benn rexla bu muy dem bu dul Mauritanie te su ñëwee lu ko fi yàlla jox ci barke bàyyi daf ko fii séddale dem yoonam mu ne ma loolu tax ñun ñu ixtiraam ko ñu taqdir ko doomam Mouhamadul Moustapha di taawam daf ma wax léegi ne ma li ma bëgg a wax ci suma bàyyi mënuma koo wax waaye nañ ko sant suma rak bàyyi mu wax ko ci kanam bàyyam Cheikh Mouhamadul Mahi mu dégg ko xale yi ñu ne ñu ngi lay yëgal sëriñ bi ne seen bàyyi deselatu leen dara yar na leen tànnal na leen ay tur jàngal na leen alquran xamal na leen kan mooy seen sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu bëggaloo na leen pay bi bëggaloo leen taalibe bàyyi mu ne dara lu nit war a defal boppam bàyyiwut ko lu defal na leen ko bala leen a wan gannaaw ñoom ñëpp defal na leen ko ñu ngi sant ñoom ñoo ko deseel teranga waaye moom deselu leen benn teranga ñu ngi lay jaale sëriñ bi ci turu mboolem taalibe yi di ñaan yàlla suñ musaab bii dem yàlla na ko sëriñam teeru muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu yàlla na bokk ak moom dëkk ñu ànd dëkk ak yonent bi ci gën jàkko wi illiina waaye yàlla na yàlla guddal sa fan yàlla na yàlla wattu la yàlla na yàlla dimbale la li nga bëgg ci taalibe bàyyi yépp yàlla na ko yàlla defal te yàlla na nga ko fekkee mboolem say macharia yi yàlla na pare ci sa kanam te yàlla nga fekkee yépp bërki démb maa ngi lay xool ci Nouakchott maak Cheikh Mahdi bi nga déggee xabaar bi yaa ngi bëgg a dëgër lu sax dëgër nga gaa waaye xam nga ne ñàkk nga lu baax ñàkk nga sarak ju baax ñàkk nga nit ku tedd ñàkk nga nit ku baax a baax doon rukkunu ci jumaa ji di rukkunu ci diine ji di rukkunu ci fayda bi di rukkunu itam ci dëkk bii ci def lu baax ak wax lu baax kenn musta wax ne Mouhamadul Aqibu tooñ na ma kenn musu koo wax kenn musta wax ne moo ma wax nangam te neexut ma kenn musu koo wax jataay bu yiw bu nekk dara fa dem te kenn du ko fa njëkk xataa soog ko yëgalut te bu fay dem teraangam lay yóbbu jumaa ji jiite na ko ba mënatu ko yaramam mayatu ko mu ñëw di julli si ci gannaaw ilimaan yi jiite maa ngi fàttaliku atam suñ muskila bu rëy ba nga xam ne alamul islaami rawatina atbaaw Cheikh Ibrahim mus ñoo am musiba bu métti ñoom ci noonu muy 89 xaaj Abdoulaye daf ko oo ne ko ki doon jiite naafila gi dem na yow yaay mottali naafila gi waxut sax may leen ma ñaari fan wala ñetti fan dafa mottali naafila gi ba mu jeex keroog Cheikh Mouhamadou Lamine daf ne lii mooy Baye Niass lii mooy Cheikh Ibrahim Niass waxtu bateau départ rek bateau ngi taxaw waxtu mbaax fàddoo rek mbaax gu ko ëpp doole ngi taxaw ci suñ kanam kon yàlla nañu ko yàlla fayal kon jërëjëf sëriñ bi lii la njaboot gi newoon nañ ko yëkkati ci ay kàddu di la ko sante di la ko gërëm gis nañ taxawaay bi gis nañ yëg gi
gis nañ itam liñ ci jànkuwanteet wax dëgg yàlla waaye loolu buñ la xamee ñoom ñun ñi la xam nañ ne loolu wax dëgg yàlla la xarabata fi dalika waaw wax dëgg yàlla keroog sax bi ñu koy tàggee yow ci Nouakchott wane woon na sax xusnu am na ndax noonu la ba waykat ba sax ba mi tagg Cheikh Ibrahima Niass daf ne waxtu musiba feeñee rek amee rek boo ko xoolee kanam ngaa ngi leer nañ te loolu mooy jikko jum doonee ci sayidul adnaan sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa xarabata su xalifaam teewee am taxawaay bu mel noonu di doomam mu yaral ko boppam amoon ci moom yaakaar am jikko bu mel noonu ci moom doonee ko ci moom loolu dara tey mooy démb mooy tey rek ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu wasalaamualeykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. inna lillahi ma axada wa lahu ma ata wa kulli shayin indahu bi ajalin musamma. ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin. ñi ngi nuyu alxalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass di nuyu al imam Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé ndax mu ngi ci mbooloo mi di nuyu mbokk yëpp waa Medina waa Mauritanie ak taalibe yi fu ñu mën a jógee daanaka Cheikh Mouhamed al Aqib li ñu ci war a wax Cheikh Mouhamed al Bachir jiitu na ma wax ko te xalifa bi lim xam ci moom kenn xamu ko waaye baati yu ndaw ak baati ngërmaande yu jugee ci njaboot gi gannaaw buñ waxee baat yooyu ñi ngi wax ci moom loo xam ne seedeel ko moom yomb na ndax koo xam ne loo wax ci moom lu baax ñi teew yépp mun koo dëggal Cheikh Mouhamed al Aqib kooku la doomi bàyyi la xissan wa maanan mooy ne doomi bàyyi la taalibe bàyyi la yarab bàyyi la boo xam ne képp ku ko gis rek mbaax googu nga xam ne moom la bàyyi def ci ñoom daana la xeeñ mbaax ak ku ci noppi mu ngi noppee gëm yàlla kuy wax mu ngi wax lu baax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut ku bëri woon noppi la waaye ku amoon xikma la buy wax lu baax rek lay wax imaam Cheikh Tidiane mu ngi fi wax na ci moom keroog bu toogoon mën naa wax ci moom loo xam ne mënuñu ko wax dëkk naa ak moom ca Qahira 73 ba 76 waaye wax ji yëpp fam ferenkulaayoo mooy jaamu yàlla bu baax la jaamu yàlla bu baax mënta feesu loolu jullit la boo xam ne mandargaay jullit yëpp feeñ na ci moom jumaa ji dana ko jooy mihraab bi dana ko jooy minbar bi dana ko jooy jotaayu wazifa dana ko jooy alquran dana ko jooy masta tarde wazifa nga dem fekk ko ci barab bi wazifa feneen lu may fekk nga ko mu ngi lal wazifa ak mbooloo yi mu nekkoon te loolu ñépp xam nañ ko ci moom Sénégal rek la nekkoon niroo na ak sëriñ bi lu bari ndax ñoom dañoo mel ni Sénégal lañ tànn waaye bu daan génn rek Mauritanie lay dem ndax moom du teg nit lu mu manut te buggut a jël ci nit lu mu ko buggut a jox te xam naa ci moom ne du def lu mu gëmut magam yi kii toog tey muy xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi fi mu ko teg ñun xam nañ ko waaye ku ci nekk bàyyi rek lay xool ci moromam bés ba mu jëlee xilaafa wala ci bés yooyu dem na ba ci moom waaye ni mu ko gàttandoo ku ko gis rek xam ne kii mu ngi lay wax ne kii mooy suñ kilifa nii nañ koy toppee Cheikh Mahi njaboot gi nga koy gërëm te mën nañ koo ñàkk gërëm ndax tey jii amul ku ko gën a jege ba mu déggee xibaar bi moo oote président ci boppam
ndax man biñ may may wax nañ ko yóbbu Dakar ñu ne ma sëriñ bi oote na ba ministre bi oote na laajte na ñi war a dem sax ànd ak moom waaye boobu ñoom xam nañ ne lii xew na ba pare waaye bu fekkoon ne luñ mën a xaccoo la ak yàlla booba moom dana ko def taalibe yu bëri ñi ngi taxawaay boobu kon daal ñàkk nañ waaye ñàkkuñ ndax yàlla jël na waaye bàyyi na fi ñoo xam ne buñ leen xoolee wéttalikoo Cheikh Mouhamadul Aqibu ci njabooti Baay ak ci taalibe yi ak ci soppe yi ak ci jarbaatam yi ñi nga xam ne ñoom ñëpp nàmp liñ nàmp rek mooy li nga xam ne liñ gàll rek mooy liñ nàmpoon kuy jooy alquran daal da nga koy jooy kuy jooy nit ku baax da nga koy jooy dëkk bi yëpp nag ay xaritam lañ ay magam ay xaritam lañ ay rakkam ay xaritam lañ ay doomam ay xaritam lañ ay sëtam ay xaritam lañ te loolu dara defu ko lu may mbaax gim baax ak yaatu gim yaatu bëgg gim bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu bëgg taalibe mi di leen xool ci moom ku xam farataam la ku xam li ko war la du ko neenal ñàkk nañ daal koo xam ne nii bu taxutoo nag am nañ yàlla ñuy wax ne ñàkk nañ waaye ku ñàkk loo xam ne boo waxee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla utal la ñu ngi koy jaale Cheikh Mouhamadul Mahi di ko jaale magam Seyda Roqiya di ko jaale Cheikh Tidiane imam Cheikh Tidiane Ali Cissé di ko jaale Seydi Mouhamadul Amin mi nga xam ne am nag ku ma wax démb defe naa suñu jaay Seydil Arabi mu ne ba mu ko waxee daf ne ko Aqibu moom taalibe Baay la démb am na benn mbokk yeddaali wul diin mu nettali mi xissa bu yàgg boo xam ne sëñ bii moo ko waxoon Cheikh Mouhamadul Mahi mu ne bi Baay génnee àddina dafa gént gis Baay mu tëdd ci benn lal boo xam ne moom rek a ci xaj taanaayu jublu penku waaye mu ngi ko gis ci waxambaane wu am ku mel ni borom fanweeri at mu gis ne lii photo bi kii Baay la waaye kii bokkut ak moom suura Baay bi mu xam mu ne bi Cheikh Aqibu ñibbisee mu xool ko gis ne bii laa gisoon mu ne ci jamono jooju mu nettali ko xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi mi mu ne ko lu tax nga gis Baay ci melow Aqibu moom lu Baay di def rek lay def loolu nag mooy ne ñoom bàyyi leen ñaan yàlla ne ñaan naa leen yàlla ca xay bu ngeen nekk ay awliyaullahi tabaraka wa taala waliyu xam nañ ne wilaya amma am na bi nga xam ne mindeef yëpp a ngi ci yàllaa leen méngoo wilayatullahi am na wilayatu xaqillaahi am na wilayatullahi moo gën a màgg waaye wilayatu xaqillaahi loo xam ne jaam yëpp a ko soxla te du dara lu may imaanu billahi tabaraka wa taala yàlla nañ yàlla uutu ci moom yàlla uutu ko ci njaboot gi ñu ngi ñaanal sëriñ bi yàlla yokku taxawaayam yàlla dëgëral ko am na beneen mbokk tim boo xam ne ñàkk nañ ko tey muy mbokk taalibe muy Ahmed Kindaloo la ko ñëpp xamee Cheikh Ahmed Dame Khalifa moom lañ ko tuddee baayam fii la nekkoon këram maamam tim ñëpp xam ko taalibe la waa Medina la jullit la tijaan la bëgg na baay bëgg na lim doon bëgg na Medina jullikat la ku daan ut ay turi yàlla kuy ut tur yàlla mooy koo xam ne dana julli farataam yi ba pare teg ca la ca tegu moom it génn àddina damm la ñu ngi koy jaale sëriñ bi di ko jaale mbokk yëpp di wax ne yàlla na yàlla uutalal ñu lu gën ci suñu way dem ci barke Baay barke Cheikh Ahmed Tidiane di jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sallam inna lillahi wa inna ilayhi الرجال صلاحا من أكفأ الرجال التزاما من أكفأ الرجال وفاء من أكفأ الرجال صدقا في العمل صدقا في القول نفقد رجلا حقا كان مثالا رائعا في الالتزام بما يجب عليه الالتزام به دينا وطريقة وفيضة وسلوكا إنسانيا من أرفع ما يمكن أن يكون سلوكا إنسانيا في رفع همة الناس إلى ما يجب أن ترتفع إليه هممهم. وهذه الهمة هي كيف نربط أنفسنا بما أمر الله به أن نربط به أنفسنا ونلتزم بما أمر الله أن نلتزم به. وهو كان حقا نوعا فريدا من هذا السلوك الإسلامي
الإنساني العائلي أيضا، لأنه ما ورث ممن سلف إلا الذي عاشه حقا بصدق وبأمانة وبوفاء. كان رجلا دينا، كان رجلا عابدا، كان رجلا مخلصا في تعامله مع خلق الله، كان رجلا سخيا يبذل من ماله حقا إلى أناس أحيانا أسمع أن عاقب فعل كذا فلا أبهت لأنني أعرف أن هذا من عادتي، ولكن هذه الهمة العالية التي جعلته لا ينسى أحدا فيما يبذل من الخير صغيرا أو كبيرا ويصل إلى كل مكان. كما حدثت لي بنتي زهرة قالت ما كانت تفعل معها من الخير ومن الإحسان. جرى لي أن يوم تزويجي قلت له عاقب وأبوك، قالت لي رعى هذه الأبوة فلا أشكو شيئا، لولاه لسمعت مني أشياء كثيرة، ولكن عاقب حالك دون أن آتي إليك وأشكو. هذه من البر، هذا من الإحسان، هذا من إدراك ما يحب الله في الإنسان أن يفعله نحو إخوته، نحو نفسه، نحو المؤمنين. والشيخ عاقب كان رجلا نسيما منعشا، لا أحد يستطيع أن يجلس إليه ويحب أن يذهب، لأنه حقا كان راحة للنفس، راحة للبال، راحة للقلب، راحة لكل ما يمكن أن يجد فيه الإنسان نفسه وراحته. كانت هذه من أخلاقه. وكنت أعرف أن نحن عشنا في مدرستي القرآنية، وعشنا في المغرب، وعشنا في القاهرة، وعشنا في كل ما يمكن أن يكون، ولكن عاقب الذي ذهب من هنا إلى المغرب هو نفس العاقب الذي عاش في المغرب، وهو نفس العاقب الذي عاش في مصر، ما غير وما بدل مما التزم به منذ صغره إلى أن لقي ربه في هذه الأيام الصعبة علينا. ولكن الله يفعل ما يريد ويختار لعباده خير الأمور، ويختار لعباده ما يشاء من خير وفضل. فالرحلة في هذه السنوات الصعبة التي تمر بها الدنيا حقيقة إذا أخذ الرب عبده فإنه يريحه من هذه المشاكل التي لا طاقة لنا بها. وأرجو أن يكون ذهابه ليس إلا قدحا ثانيا للجيل القادم، أن يعرفوا كيف يضعون أقدامهم، وأن يعرفوا كيف يستجلبوا من الله تبارك وتعالى ما يودون أن يحققوه في أنفسهم من خير في الدين، من خير في العلم، من خير في التعامل مع الناس، من خير في الأخلاق العالية الفاضلة التي تستطيع أن تشمل كل الناس. نرجو من الله أن يكون الجيل القادم، أن يكون هذا الرجل الذي ودعنا اليوم مثالا لهم يقتدى به. kenn du wax ne moo ma wax nangam. kenn du wax ne. mu ne Baye Bachir li muy wax kenn du wax ne moo ko wax nangam. kenn du wax ne moo wax lii. mu ne kenn du wax ne moo wax lii. bi nekkee ci daara ji. mu ne biñ nekkee ci daara ji. di jàng. di jàng. kenn mosut a dégg baatam sax muy jàng darsam. kenn mosut a dégg baatam sax ci kaw muy jàng darsam. daf daan wax bañ daan wax ne dafa muuma. bañ daan wax ne dafa muuma. dañ ko daan defal ay pexe. dañ ko daan defal ay pexe. pour waxloo ko. waaye duñ ci mën dara. ngir mën a dégg baatam. dafa noppi rek. dafa mos a noppi rek. te ku nekk xam na ne noppi. ci jikko yi kawe yi nga xam ne yonent santaane na ko. ci jikko yi kawe yi nga xam ne yonent bi santaane na ko sallallahu alayhi wa sallam. ne nit war naa taxaw boobu noppi. ndax boo noppee. kenn du la wax yaa ko fi wax. kenn du la wax kaay yaa fi waxoon.
kenn du la wax ne yaa ma wax. kenn du wax ne yaa ma waxoon. yaa ngi noppi rek. yaa ngi noppi rek. waaye itteem. waaye itteem. paase na suñu ittee ñun ñëpp. paase na suñu ittee ñun ñëpp. ndax. xam naa ci année yu yàggut yi rek. sëriñ bi nag xam na ci ay at yu yàggut rek. fu itteem àgg ci ittewoo nit ñi. fu itteem àgg ci ittewoo nit ñi. mbaax jëmale ci nit ñi. mbaax jëmale ci nit ñi. bu bayee toolam ba góob ba jël. bu bayee toolam ba góob ba dajale. ba muy ceeb ba muy dugub wala lu mën ci doon. moo xam muy ceeb wala muy dugub mbaa muy gerte mbaa lu mën di doon. nam ko dajalee noonu la koy tasaare ko ci ñun ñëpp. nam ko dajalee noonu la koy tasaare ci jaami yàlla yi yëpp. damay toog léeg-léeg ñu indil ma saako ne ma àq boo la ko jox. sëriñ bi na day toog léeg-léeg ñu indil ko saako ne ko Cheikh boo ko jox. indil ma saako gerte ne àq boo ko jox. indil ko saako gerte ne sañ àq boo ko jox. lépp lu mu bay rek. lépp lu mu mas a bay rek. dana génne sama wàllu indil. dana génne wàllu sëriñ bi indil ko ko. itte ak mbaax bu nekk ci moom la. loolu itte ak mbaax gu nekk ci moom la. ak itam fonk. ak itam fonk. baayam. fonk lu bàyyi ko ci baayam. fonk it lu bàyyi ko ci baayam. ne loolu rek moo jaar seen diggante. ne loolu rek moo jaar ci seen diggante. bëgg leen màggal leen jox leen. bëgg leen màggal leen jox leen. di leen ñaanloo. di leen ñaanloo. amul benn bés bu ñëw ci man bay dem. am na benn bés bu amul benn bés. amul benn bés bu mu ñëwut ci sëriñ bi bay dem. te tàllal loxo na ma ñaanal. te tàllalut loxoom ne ko ne sëriñ bi ñaanal ma. loolu mooy tegtale yar bu kawe kawe. loolu mu ngi tegtale yar bu kawe bu ne ci moom. yar boo xam ne. yar boo xam ne. jaam bii xam ne yàlla mooy kan. jaam bii toog xam ne yàlla mooy kan. sorilu ko kenn. sorilu yàlla kenn. sorilut yàlla kenn. ñëpp ñu ngi ci xadratullah. ñëpp ma ngi ci xadratullah. moo tax boo demee. wóor dama ne. wóor na ko ne. ay jëfam ak waxam. ay jëfam ak waxam. mu ngi toj asamaan si di dem ca kaw. mu ngi toj asamaan si di jëm ca kaw. ca arshullahi tabaraka wa taala. ca arshullahi tabaraka wa taala. pour teewal fa. yiw. teewal fa mbaax. teewal fa mbaax. jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom la askan. jëmee ko ci ñi nga xam ne ñoom la askan. muy jullit ñi. muy jullit ñi. muy tijaan ñi. muy tijaan ñi. muy ahlu fayda tijaaniya. muy ahlu fayda tijaaniya. bokk na ci itteem yoo xam ne. bokk na ci itteem yoo xam ne. Souleymane Ndéné Ndiaye. Souleymane Ndéné Ndiaye ancien ministre. ancien premier ministre. ancien premier ministre. léegi la ma nuyu. sëriñ bi ne léegi la ko nuyu. ne ma suma xarit dëgg la woon. ne ko sama xarit dëgg la woon laa ñàkk. dëgg xaw ma woon ne itteem àgg na di xaritoo nit ñooñu. dëgg sëriñ bi nag xamutoon ne itteem àgg na ci di xaritoo nit ñooñu. waaye ku nekkal yàlla. waaye nag ku nekkal yàlla. gëm yàlla. yàlla rek nga nekkal. yàlla rek nga nekkal. gisoo ko fële bàyyi fële. gisoo ko ci boor bële bàyyi boor bële. yàlla mooy yàlla rek. yàlla daal mooy yàlla. bon ñàkk nañ tey nit koo xam ne mbóot la ci mbóoti Medina yi. mbóot la ci mbóotu Medina yi ci diine. mbóot la ci mbóotu Medina yi ci alquran. Baye Bachir Niass wax na ko léegi ci ay waxam. kenn ci ñun li aaxi bu def kenn ci ñun mosut koo def. sëriñ bi na weeri koor daf daan ñëw. ki ko daan jiite nekkut fi. Alaaji Abdoulaye woo ko ne ko demal jiite naafila gi. mu jiite naafila gi. loolu moom kenn moo ko mos a def ci famille bi. yal na yàlla yokkaat ñeneen ñu def ko yaara bi. ne Alaaji Abdoulaye nit ku dëggu la. du sant kenn loo xam ne xeyoowu ko. lum la sant rek ci yoon woowu dafa xam ne lii mu la sant xeyoo nga ko. eyoo nga ko ci sa jikko. eyoo nga ko ci sa diine. eyoo nga ko ci bëgg yàlla. eyoo nga ko ngir nekkal jaami yàlla yi ci li nga xam ne foofa rekk la njëriñ nekk pour jaamu yàlla yi fii ci àddina
ak ëllëg ci àllaaxira gañ jëm ëllëg doom aadama amut laquwaay budut yàlla rawatina jullit nag képp ku lay fas ci loolu mu ngi lay def nit koo xam ne nit ku mat la nit koo xam ne nit ku dëgër nga nit koo xam ne nit ku yaakaarlu nga waaye daw ne damay daw yàlla doo tase kenn ku dut seytaane rek ngay taseel fa nga jëm mu lay gën a nuurloo rek bon nag bu ñu yàlla mayee suñ jamono bii compliqué bii xam-xam compliqueel ko alal compliqueel ko yàlla may la ci nit koo xam ne loolu yépp lu baax la waaye doyut pour doomu aadama am na loo xam ne moo ko doy te loolu mënut yaa xàgg lu dut nit jàpp ci loxoom hommat ko ne ko nañ dem loolu moo ko ci mën a xàggale Cheikh Aaxibu tàggat na boppam pour defal loolu nit ñi mu ngay bay kër Asan mu ngi am yeneen tool feneen lu màgg li mujj a def ci àddina tabax jumaa bam pare mu dem sancal ko boppam wax fa wax yoo xam ne jàngalekat mënta paase foofu yarekat mënta paase foofu ànd ak nit ñi jëm ci yàlla mënta paase foofu kon nag sëriñ bi ne bu waxee ne nit ku mat ci matuwaay boo demee rek fekk ko fa boo demee fekk ko ci diine boo demee fekk ko ci alquran boo demee fekk ko ci hadis boo ñëwee ci jumaa ji fekk ko fi te utut place nag fu mu jot rek fa lay jullee loolu yépp tegtali mataayi doomu aadama la bu yàlla baaxee ñu bari bëgg nañ ko waaye bu la yàlla baaxee yàlla daf laa baaxee rek yal na ko yàlla sàmmal njabootam gannaawam yaara bi ñàkk nañ ko moom waaye moom rekk moo dem loolu yépp bàyyi na ko fi jikkoy rafet yeeg mbaax geeg kawe geeg itte jeeg yooyu yépp bàyyi na ko fi bàyyi na ko nag ay ndonoom yu jóge ci moom ñoo ci gën a xëy ngir donn ko waaye ñépp a ko moom nag ndax lu baax ñépp a ko bokk lu leer la wax loolu la yàlla wax lu baax ñépp a ko bokk safaan nag yow kenn yaa ko moom kenn bokkut kook yow yal nañu ci yàlla musal yaara bi andi ñu foo xam ne ku nekk bëgg naa bokk ak ñun ci luñ nekk su boobaa yal nañu yàlla defal loolu yaara bi aaxi boo ngi nii wan ñu gannaaw te loolu mooy doom aadama dund daal dee rek yàlla wax ci alquran summa amaatahu fa aqbarahu man yàlla maa koy rey maa koy suul mu ne man yàlla may rey jaam bi may suul jaam bi loolu nag képp kuy dund yow ci loola nga bokk te li ngay def yépp nag ci sa àddina foofa nga koy fekk yal na doon yiw yal na doon mbaax yal na doon yërmande yàlla yaara bi yal nañu yàlla méngoo yaara bi ci zahir ak ci baatin yal nañu yàlla def ñun ñépp ñuy doomi suñuy wayjur yaara bi yal nañu yàlla def ñu uutu suñuy wayjur
suñ kem kàttan ci jëm ci lu baax ci def lu baax ngir yàlla booy def lu baax te jubluwuloo ci yàlla itam ne la wóor na danga koy perte rek yàlla buy wax ak nit ñi daf naan leen ñi nga xam ne gëm nañ tey def lu baax ñooñu man yàlla maa leen di méngoo bon nag méngoo yàlla ci sa jëf yépp booba la ko yàlla di nangu waaye boo méngoowut ak yàlla ci say jëf ngelaw rekk la nga dox ak say jëf doo ci xam dara nag yal nañ ci yàlla musal yal na ko yàlla xare aljana yaa rabbi te ñu ngi ko koy yaakaaral kon yaakaar gi dëggu na ndax doxam ci àddunaam yépp dëggal li mu wax ne gëm naa yàlla soo gëmee yàlla lépp lu lay dëggal ci yooni yàlla rek lu lay dëggal ci yooni yàlla rek yow ca ngay ne ci ngay ne soo gëmee yàlla li yàlla santaane nga góorgóorlu ci sa kem kàttan yow jaam bi di ko def dëkk di ko taxawee bu ko defee yàlla nekk ak yow yal nañu ko yàlla defal yaa rabbi ñu ngi gërëm président Macky sëriñ bi ne mu ngi gërëm président Macky ca Nouakchott sëriñ bi ne daf ko téléphoné ko sëñ aaxi bu nangam ak nangam ak nangam mu ne ko yëg naa ko maa ngi yónnee ay médecin ngir ñu dem seetali ma yaramam su fekkee ne kuñ mën a toxal léegi la mu dem dinañ ko def léegi su fekkee nag ñoom xamoon nañ li xew bis nañ aaxi bu demee mu téléphoné sëriñ bi mu ngi jaale mu ngi métitlu ci doomi Sénégal bii nga xam ne Sénégal ñàkk na ko te doom bu mat doom la nag doomi Sénégal bu mat doom la ci fànn wu ne bu jëmbalee waxam yooyu ci jëf yónnee na délégation mu ñëw Serigne Mbaye Thiam ministre a ngi nii ak keneen ki mu àndat ak Souleymane nee na ñëw indi kàddu mag yi ñoom ñépp ñu teew ngir jëmmal seen taxawaay xam itam li xew ci Médina diis na ci ñoom ñu ñëw bokk kook ñun ñépp sa fitna boo ko amee te sa fitna boo ko amee gis say mbokk mën na koo xoyofal kon sëriñ bi ne mu ngi gërëm ministre Serigne Mbaye Thiam ak monsieur le maire Serigne Boub ak Pape Malick Ndour ministre sëriñ bi ne mu ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla di ñaan yal na yàlla yokk seen maqaama yaa rabbi yal na yàlla dolli leen dëgër laay yal na yàlla yokk seeni kattan yaa rabbi waaye yal na leen yàlla xiir ci boppam itam ndax ñun ñëpp ñu ànd mën a liggéeyal suñu réew sëriñ bi ne mu ngi gërëm Mouhamad Ndiaye Rahma gis na teewaayam ci jotaay bi gis na it taxawaayam ci dëkk bi du manqué mbon mu ngi koy gërëm bu baax ak sëriñ Buub ak Pape Demba bi tey ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañu yal na yàlla yokk seen daraja yal na yàlla yokk seen maqaama
yal na yàlla yokk seen mën-mën yal na yàlla fay leen préfet it mu ngi fi ci taxawaay yu tedd yi di wane ne ñun ñépp a bokk lii sëriñ bi ne mu ngi gërëm président Mauritanie dëgg-dëgg sëriñ bi ne lépp lu président di ganalee ganam ci teraanga rek defal na ko ba jox ko avion mu andi ko wàccee ko fii loolu yépp ne mu ngi ànd ak Mouhamadul Hafiz ne Mouhamadul Hafiz nettali ko lii ci avion bi mu ne son baay bi muy njëkk a dem Medina daf doon dox amul sax dàll yum sol dëkk yi di ko jam mu dem nekk Koosi di dem ak a ñëw mu ne man doomam tey jii président yi Mauritanie gii moo ma jox avion pour ma dugg ci dem Sénégal bon mbir yaa ngi jëm kanam bon mbir yaa ngi dolleeku bon yal nañu yàlla may dëggu ci suñ taxawaay yaara bi bu ñu dëggoo rek danañ gis loo xam ne fooguñu ko woon te lu ne dana ñëw yal nañu yàlla dëggal muqaddami Mauritanie ñépp a ngi nii teew ne bi mu demee Mauritanie ne daf ne woon fukki fan la fay am waaye mu ne daf koy dagg juróomi fan rek la fiy def ñu ne ko toogal mu ne àllarba daal laay ñibbi ñu ne ko waaw toogal bon jullee ñun àjjuma nga soog a dem ñu ngi nii ñoom ñépp ñëw nañ jullee seen moom àjjuma li nga bëgg ay nekk gis ngeen yàlla liggéeyam ak xigmaam moom rek moo ko xam ñu ngi jaale Ahmed Thiam doomi Kineloo sëriñ bi ne Ahmed Thiam moom itam mu ngi nii wuy ji boroomam ci njabooti sëñ Daam la bokkoon ci njabooti sëñ Aaxibu la bokkoon kon bu ko yàlla yóbboo mu ànd ak sëñ Aaxibu mooy tegtale ne nit ku dëggu woon la ci taxawaayam boo dëggoo daal yàlla nekk ak yow yal nañu yàlla may dëggu ci suñuy xol yal na yàlla fay ñépp fay mboolem ku fi teew ak ku bëggoon a teew te am ngant yal na yàlla taxawu leen yal na yàlla bindal ñu yow yaa rabbi salaamualeykum wa rahmatullah allahu akbar allahu akbar allahu akbar assalaamu aleykum dal leen te ngeen ànd ak tey bu kenn toog fi nga taxaw